salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di la nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bisimilah seex. ñu wax ñii dinañ seetaan rek bu ñu fàtte ne adresse bi moom moo nekk fële ca cité Alisson bi nekk ca Golf Sud. numéro téléphone yi nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñëwee ba foofu rek boo ñëwee incha allahu rabbi dinañ la jël si sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek ku rab jàpp. waaw wàllum rab nag mbiru jinne moom daa doon mbir moo xam ne daanaka jamono ji boo ko xasee yëkkati nga mbër. te nit ñi léegi dañ ko woyefal goo xam ne dafay dem bay jur yeneen jafe-jafe léeg-léeg di nga gis nit koo xam ne rab jàpp ko. waaye ak xamadee ko jàpp dégg nga. ak xamadi waaw daf cee am. dégg nga ndax mënoo doon am magum jëmm nekk ak sa jëkkër ne sa goro yow rab bi daal mooy wax ci sa kanam mooy sa gémmiñ rab bee ci wax. sa jëkkër ñàkk fayda goo xam ni. di la déglu dem ba gëm ni yaayam daf koy def liggéey. tax mu bañ a jël loxoom naan dana ko jox yaayam xam nga léeg-léeg nga gis doom joo xam ne dafa alku waaw nit koo xam ne dafa alku waaw sa yaay bu la liggéey moo tey ndax moo la jur sa jabar lu mu la bëgg sa baqate yi du fatt muy muucu sa bakkan di ko dindi xalaatu ko ci àdduna yàlla nañu yàlla musal ci ànd ak jigéen ju bon moo gën a bon ba noppi nag tënkaale fen ngeen jéggal ma ci kàddu yi ndax man yenn nit ñi li tubaab naan hors de moi xaw ma daf may mettre hors de moi waaw ndax yooyu amul benn njariñ te nit ki bu la yàlla nattoo ba ngay takk soxna soo xam ni baaxul wallaahi da nga matt sa baaraam wiccax te kenn du yëg waaye nag doo ko xam jamono yiñ la koy wax da nga koy bàyyi ba sëy bi mbëggeel nobel ga ruus waaw kookee ngay mën a wax ak moom waaw ndaxte wàllum rab dafa doon mbir mu doy waar loolee nag benn interview bu ndaw laa ci doon def pour ñi nga xam ne dañuy daanu reewande waaw di dofloo nit ñi am jigéen ñoo xam ne tey surtout ci école yi. jërëjëf. am jigéen ñoo xam ne tey sunu borom dogal na la ñu ànd ak ci boppam moo leen di defloo yenn yi am ñoo xam ne dem na ba yàq seen àdduna di leen tuurloo ndox. am ñoo xam ne dañuy tëdd bu ñu tëddee si lal tooy mu tooy xepp mbir mi metti leen torop fekk rab baa leen ko def am ñoo xam ne tey jii rab bi daf leen di jàppaay goo xam ne. day waral ñoom tey képp ku nu nekk ak wala képp koo xam ne ña ngi nar a nekk ak moom rab bi da leen di xabtal ba ñoom seen diggante du taxaw. waaw day ñëw rek mel ni mbuus mu bët day ñëw rek ruus daal dem. kon doomi aadama bi nit koo mën a nekk ak na nga ko teewlu te na nga ko seetlu. ndax doo tëb dugg ci jigéen mbaa nga tëb dugg ci góor te seetoo ko. noonu it la amee ci góor ñoo xam ne naan sàngara xeex guddi dóor seenu jabar dugg ci fitna jël alalu jàmbur te rab képp moo leen koy defloo dinaa maye nag loo xam ni képp ku ko jëfandikoo rab bu la jàppee dana ba am yoo xam ne nag mënoo koo jàngale xalaatuñ ko sax ci àdduna nit dama ko fee jox bële sangatu rab bi mooy sachet bi ñuy wecc ko 60 000 ci 120 000 yi sax lay delluwaat xam naa ni dégg nga ndax nit ñi dafa am nit ñoo xam ne tey
xamun ku leen yërëm. xamun ko bu 60 000 bi dama ko jox mu jël ko xoojal ko soxnaam, soxna si jëfandikoo ko, soxna si rab bi mu doon wax ni moom la ànd rab boobu bàyyi na ko tout tànk mu toog ba ci yàgg am beneen rab boo xam ne dafay ñëw di ko sonal te rab boobu si koñ ba la dëkk. mu expliqué ko borom këram, ma déglu ko bu baax, ma déglu vocal yi mu def bu baax, ma ne borom këram kii ci boppam xam nga dafa am nit ñoo xam ne dañoo am lu mel ni sond dañuy xëcc dégg nga ñoom ci boppam dafa mel ni jinne yi bu nu àndoon ak beneen jinne gis ku leen sax dañuy bàyyi kooku ñëw topp leen. dafa am nit ñoo xam ne dañoo mel noonu dañuy capter dégg nga dañuy mel ni comme antenne buy capter. dañuy capter carrément jinne yi da leen yomb dugg. lii nag dana ko def am sa doom di sàggane fi nga koy nàmpale, am sa doom dem ba ëmb di dem hôpital ba noppi wuutoo wattal dana ko def. te léeg-léeg ndeysaan ñu jox leen wattal ñu takk ko te wattal gi ba mu tojee xaw ma ban 1900 ñoom daal comme que am na der daal nduru téere rek ñoom jàpp nañ ni gàllaaj la te du gàllaaju dara toj na bu yàgg. kon nit da ngay aaru aar sa njaboot aar sa bopp ba yow lépp loo xam ni yow ak sa njaboot yéen a ngi koy dem di def ji rab du ci laxasu, jinne du ci laxasu, nitu guddi du ci laxasu. lii nag dama koy jàngale mu doon lu yomb lool. ki rab jàpp ak nag nu ko anam bu mu ko mën a jàppee nag bu jëfandikoo nii ma ko waxee rab ba dana ko bàyyi. day bind laxat jaakum 70 sóoratul jinni bu àggee ba ci satatan da koy baamu 70 fois. sóoratul jinni bu àggee ba ci satatan da koy baamu 70 fois. mu jël loolu di ko tàngal ba mu tàng di ci naan ba biiram fees di ci sangu. jinne ju góor, jinne ju jigéen, jinne ju mag, jinne ju ndaw ba. mbaa xam nga ni loolu jat la. jat gi duma ko jàng fi xalaatuma ko sama àddu. dégg nga waaw waaye loolu comp la ci mbir ma rek waaye pour wax la ni li ma la jàngal nii ni mu tansé la te gaaw dindi rab. dégg nga am na mag ñu koy tëjee nag jawalatul kamaan waaye boo ko tëjee baax na, boo ko tëjee wutit baax na. xaatimu Suleymaan juróom-ñaari yoon nga bind ko ci bésu alxamis, naan ko ci bésu alxamis bi te boo koy bind doo wax ak kenn mu deñ. araxmaan buñ la ko bindalee nga naan ko ci bésu àjjuma nga naan ko rab bu la jàppee deñ. puubu xaj bu ñuul ngeen kii ma ci wàcc neefere xaj bu ñuul waaye loolu jullit mënu koo takk waaye ko tey comme chrétien wala yooyu noonu. waaw bu nekkee seen diine may na leen ko dinañ ko mën a takk. ku jigéen ju ko takk teqali koog rab, góor gu ko takk teqali koog rab. weewu mbaam ku ko suuroo teqali koog rab. weewu mbaam. waaw. mbaam àll wala mbaam sëf. mbaam sëf. waaw dégg nga mbaam lu yéeme la. yaayam ku ko jël teg ko ci taal suuroo teqali koog rab. lu yéeme la. mbaam dafa doy waar dégg nga kon lii dindi rab dafa bari tey bu nit ki utee suuruur ut fuuf ut xaax coy daal di fexe jël loolee def ko xàmb di ci sangu rab dana ko baax. dégg nga bu nit ki tey jii bu nit ki mënee ko daal di adat turam ak turu ndeyam fexe ñu bindal ko sóoratu jinni bind ko ci baatu satatan adatu turu ndeyam ak turam ñu bindal ko mu ci naan di ci sangu bu doon faj sax rab du mën ci moom dara. loolu secret mag la tu lu nu war a sax waxtaane. waaw ba ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi mën naa la ci jox xasida yoo xam ne képp kuñ ko jàngal ci ndox ëf ko ci mu naan ko rab ba ko. waaw kon luy faj rab dafa bari mën nañ ci waxa dégg nga kon yàlla na yàlla barkeel te yokk def tawféex ak xéewal kon loolu na ci nit ñi gën a góorgóorlu dégg nga xar bu jigéen bu ñu rey ci dëj waaye loolu kenn du ko jàngale waaw am na loo ciy jël foo ko taal rab bu fa nekkoon dana génn waaw waaye loolu kenn du ko jàngale
waaw lu ko mooy rab ba du fa fanaan ni néew bi ñàkkee fanaan ci këram noonu la rab bi di mel foofu balaa tàkkusaan kay nga gis ñu watatoog seeni bagage moo xam melom jaan moo xam melom mu ñu mën a jël waaye di nga leen gis ñu watatoo nga xam ni kii jinne ji la mooy génn di dem xamboog lu mu mën a doon dégg nga kon yàlla na yàlla barkeel def tawfeex ak amiin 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 kon loolee na ci dijj di góorgóorlu amiin amiin te rabu cosaan boobu yow seek maam la àndaloon nag du yow dégg nga am ñoo xam ne nag rab ba du doon lu leen lor tuur la su nekkee tuur nag moom amul jafe-jafe waaw léegi demal gëstu ay mbiram nga fexe ngeen ànd liggéey waaw su ko defee yow du la lor doo ko lor waaye mënoo yor ay xàmb yoo xam ne kenn xamul xàmb bi lan la xàmb gi mënoo ne nii la jinne ji mel nii la jinne ji tudd nga koy topp te loolee léegi dafa bëri ñoo xam ne Europe la ñuy juddoo seeni maam bàyyi fii xàmb seeni mbir di yàqu ñuy am ay problème di dugg ci sëy di tas kenn xamul nag lu tax te xamul ni xàmb maam yi fi maam bàyyi maam génn na àdduna te kenn topp ko xàmb yooyee te jinne amul xelu ni ñii dañoo soppeeku moom amul xel boobu moom day topp rek waaw moom day jàpp ni saa su nekk wan nañ ko ak ñàkk yëg day topp rek yu gone gaak mbëtt ma jóge armée rek ñëw fekk fa seen baru baay maanaam mbëtt mi seen baru baay bi xam ni baay si maam la ko doon ne ñëw ne lii daal lii ay biddaa la nangam ak nangam wax jël jaasi ji ne tàppit bopp bi yow xëy suba fekk ko moo ko waaw dégg nga waaw moo tax yooyee dafa doy waar te mbëtt maa ngi fa ba tey bar baa ngi fa ba tey dégg nga kon yooyee dafa doy waar kon mbiru maam daal jéem ko gëstu jéem caa xam noo cay doxe am na xàmb yoo xam ne moom warul fanaan sax si kër dindi koo gën amul njariñ incha allah waaw di wax ñii dañu seetaan adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba ci biir rek boo duggee ba ci biir ba ñëw ba ci jumaa ji rek mun nga ñu woo ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu ngi rafetlu bu baax a baax seen commentaire ak seen abonnement yi nga xam ne mu ngi yokk saa su nekk di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam